salaamaaleykum mbokk yi yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar comme ni ngeen ko amee rek tous les samedis JT Lamb ñëwaat mbokk yi andi leen VAR lañ koy def dinañ seetaan ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène dinañ seetaan Gris Bordeaux dinañ seetaan Balla Gaye Ama Baldé Boy Niang ñoom ñëpp dinañ leen seetaan ku ci nekk waxtaan boo xamante ne jotoon nañ ko séq ak yow mu nekkoon ay waxtaan yu am solo waaye nag Pape Ndiaye ñoo ngi fii Welma boutique nga gis ko noonu Welma boutique nekk fii Sacré-Cœur derrière boulangerie zone nekk nag ci mbeddu Auchan bi ñoom nag ñooy suñuy sponsor léegi ci li nga xamante ne mooy JT Lamb bi Welma boutique di jaay ay yére façon yére boo bëgg am na fi costume cravate chemise di jaay lépp lu nga xamante ne maanaam habillement la Welma boutique l'habilleur des VIP ak moomoo Welma dañuy dugg waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom la namm maanaam wàññi ay prix am ci décembre bi ba ci janvier bi ñuy def seen anniversaire dañ koy nuyu Pape Ndiaye bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com ñu waxtaan ak moom ndax yaakaar naa ne nag képp kuy jaay lu baax ci Sénégal boo ñëwee fii da ngay dëppaat képp ku bëgg lu baax ci Sénégal boo ñëwee ci boutique bi da ngay dugg am li nga bëgg te boo fi ñëwee dootoo ko réccu ci sa àdduna. alaaji moom siyaar naa la ci loo nekk. alhamdulilah yaa ngi si jàmm. alhamdulilah rek. jàkkaarloo ak mbokk yi seetaan luttetv.com ci JT Lamb. Premier numéro bi. moom Welma boutique. Welma boutique ñëw sponsorisé li nga xamante ne mooy JT Lamb bi. dañ lay nuyu bàyyi la nga nuyu ñuy suivre luttetv.com nga gën a xamal gars yi lan mooy Welma boutique. waaw sëñ Lamine ñu ngi lay ziar ñu ngi ziar mbokk kii internet yëpp ñu ngi leen di ziar ba fait Welma boutique ñun ñu ngi si benn site internet la bi nga xamante ne nii c'est-à-dire suñuy client rek ñoo ñu tax a jóg. waaw léegi nag suñuy def publicité à travers fépp pour tey mu gën a yaatu la léegi Welma boutique li muy def mooy benn anniversaire bu muy waajal sëñ Lamine ñu ngi koy waajal dañ koy def chaque année mais année bi moom dafa doon du 20 décembre au 20 janvier promotion boobu je peux dire que soxlawuñu ci bénéfice que delloo jukkal ñiy jënd si ñun pendant 1 an boo xoolee bu jeexee rek day jeex boo xoolee 20 décembre ba 20 janvier bu fekkoon ñu ngi si am bénéfice bu jàllee dinañ jaayaat les mêmes prix mais ñu ngi dañ ko teg si kii boobu bu avant muy commencé duñ ko jaay bu commencé lañ koy commencé bu jeexee 20 décembre ba 20 janvier jeex na pour dellu njukkal suñuy client parce que léegi moom vraiment boo xoolee série yu nekk Sénégal la majeure partie Welma mooy solal acteurs yi waaw l'habilleur des VIP. waaw l'habilleur des VIP Welma ñun ñooy l'habilleur des VIP Sénégal yëpp Welma la ñuy solo loolu moom yàlla def na ko. Welma fan la nekk ci Sacré-Cœur. bon si Lamine Welma mu ngi Sacré-Cœur 3 entre la boulangerie jaune et Auchan. ngay dugg boo ko duggee premier à gauche c'est une route goudronnée nga tàllal ko ba tëli bi di waaj a jeex di nga gis benn panneau bu gudd. comme panneau bii nii. panneau baa ngi noonu Pape wan leen panneau bi. ak numéro téléphone bi foofu la quoi foofu la. ak pot de fleurs yi gisoo yooyu yëpp ñu def si suñu logo bi mooy nekk nii waaw foofu mooy. wàllu mel ne da ngeen wàññi prix bu baax a baax ci décembre. waaw sëñ 50%. sëñ Lamine dañuy wàññi ba ñun ñi gars yi dañuy foog ne est-ce que lii wàññi bi dëgg la c'est-à-dire costume dinañ ko jaay costume yi ñuy jaay actuellement 70 000 francs dinañ ko jaayee 29 900 waaw loolu moom dinañ ko def loolu laa leen waxagum quoi ay montre ay matériel sport costume smoking costume de cérémonie costume de mariage cadeau anniversaire ñëpp di def cadeau de Noël yooyu yëpp ñooñu ñëpp daal boole nañ leen si quoi. ay maillot Marseille ay blouson yu rafet ay Liverpool. waaw. maillot blouson club yëpp am na premier choix bi la nag quoi c'est-à-dire day am premier choix am deuxième choix mais Welma ñun vraiment suñuy client depuis ñu nekk commencé leen jaay ba léegi si ñun la ñuy jëndee xanaa ku xamul Welma mooy moo fi lu jëm mais ku xamul Welma benn yoon après kenn mënatu la jaay waaw moo tax ñu am slogan bi le prix s'oublie Welma le prix s'oublie la qualité reste. am na solo Pape Ndiaye nañ dem seetaani Gris Bordeaux Eumeu Sène Boy Niang ak Ama Baldé ak Balla Gaye numéro 2
te dugg si biir. Eumeu Sène ñëpp xam nañ ne xaritu Gris Bordeaux la anniversaire am kan la invité ak yeneen dañ leen di ñaanal yàlla dafa leen jàmm ci seen xarit kenn mun ci dara mais bu ñu jël doomu jàmbur naan fii la dëkk di xarit ak diw mais est-ce que loolu wax ngeen ko gars yi waxuñu ko mais Ama Baldé man sama mbokk la sama deret la làmb boolewuñu làmb mënu tax ñu bëre làmb mënu wax ñu ñàkk bëre te duñu bëri àdduna. mais buy bëri waa Guédiawaye parce que moo guy comme ni Lamine wax seen troisième combat est-ce que du amaat parce que daa mel ni ñi bëgg nañ ko. waaw loolu àgguñ fa mais Ama Baldé man moom sama biir xol la nekk. buñ ca àggee bu la laajee contact di nga ko jox. Ama Baldé fu mu nekk ci àdduna xanaa déggoo li ma la Babacar fu mu nekk ci àdduna fu mu ma woo ci àdduna fu mu ma woo damay dem ànd ak moom. parce que dafa ma fekk ci moment yoo xamante ne kenn nangul contact ak man moom mu ñëw di jàppale ma di contact ak man di dem fu ne ngir man may dem fu ne ngir moom ma xam ne kii kat nit la est-ce que yaa ngi comprendre école bi ma nekk nii sax lu ci bëri tey mënu ma fa entrer parce que nit ñi ñoo tax mais Ama Baldé dafa ma jàppale biir jàppale ma bëccëg jàppale ma biir jàppale ma biti moom fu mu mën a ne ak fu mu mën a nekk ci àdduna man dama ko fay ak déggoo ma xanaa waroon naa bëre sax saa kees nga xool. nga jàppale ko bu doon bëre saa kees nga xamante ne saa kees xamu ko xamaanu ko ma dem jàppale Ama. waaw Eumeu c'est la famille moo tey li may wax rek doomu aadama mënoo am ci moom cofeel te amuloo yërmande ci moom. yërmande mooy jur cofeel yërëm doomu aadama Eumeu Sène dama lay expliquer suma diggante ak moom Eumeu Sène moo ma njëkk bëre moo ma njëkkee bëre ay 1 an 2 ans ci làmb moo ma rawul ci làmb mu toll benn période boo xam ne man mi mu njëkk bëre maa ngi gañe ci làmb loo xam ne moom gañewu ko te bi ñu nekkee ay mbër yu ndaw lukkeeku muy daan ay moromam may daan samay morom yàlla boole ñu ñaar ñuy bëre suñu premier combat ma daan ko mu chuté parce que c'est un combat boo xam ne combat déclassement la woon suñu premier combat. mu doon combat boo xam ne coow li boobu li taxoon amul woon yenn bruit yi sax trop comme nii léegi y avait pas de site internet y avait pas beaucoup de télé benn télé moo fa nekkoon muy RTS mais à l'époque bi ma ko daanee Eumeu Sène dafa rétrogradé wu man a wàcc suuf man nag ma expulsé wu dem sama yoon. def di cartonné pendant tout ce temps Eumeu Sène dafa nekk ci benn place stagné comme ça demul dikkul ñeewante boobu mu am ak yërmande boobu mu am ci moom moo jur suma relation ak moom malgré que dama bëri naa ko daan naa ko mais li ma toog lu yàgg dégguma ko dama xam jàmbaar ji ma nekk ci moom ak fula gi nekk ci moom ak mbër gi nekk ci moom ma ñeewantal ko. soxnaam ak sama soxna ay xarit lañ dañuy gis tout le temps vraiment moom tamit aussi yàqu ci dara waaw nekk ay waay vraiment. mais xaritoo bi tamit fan la juddoo kay nga jékki-jékki bëri ñaari yoon bëri 2004 bëri 2011 jékki-jékki rek ñu ne Gris Bordeaux ak Eumeu Sène ay xarit lañ dootuñu bëree léegi nag damay fréquenté Gris Bordeaux daf may fréquenté. waaw xam nga tey dañoo bëri ñu ñaar yàlla def premier combat mu daan ma mais ba ma daanee tam aussi musuma dégg mu jël wax bu ñaaw wala lenn loo xam ne nii xasawal dara wax ma ko dafa rafet ñu gisee dañuy nuyonte jàmm day am ñu sekk jàmm ba yàlla def tamit revanche bi jotaat ñu bëre mu nekkoon combat bu métti suñu carrière ñu ñaar combat la boo xam ne bon pour combat bi méttiwaatee noonu sax dina jafe loolu yàlla suñu borom moo ko def ñu jógee fa tamit aussi bon nekk ay waay sekk jàmm ba sama yaay génnee àdduna nekk na koo xam ne moo fa njëkk nekk na koo xam ne aussi moo fa jiitu taxaw nu mu war a taxawoo deuxième fois tamit aussi bon gis nga mbaaw suñu doom yi tout le temps la ñuy ànd dañuy xamante ñuy fréquenté dem na ba daal wax dëgg yàlla man dootul xaalis wala suma ngor may moom may taxaw ne maa ngi bëreeg moom tamit aussi noonu waaw. lépp lu ko war a dal si sama kaw la war a dal heure bu ñu déggee ne Gris Bordeaux gaañ nañ ko bërëb sàngam dafa war a fekk Maodo moom la ñu njëkk a rey ba pare door koo laal man taxawaay boobu mooy sama taxawaay ci Gris parce que c'est mon grand en plus c'est mon ami ba pare nit la koo xamante ne àdduna ba mu daj à part yàlla ak yonente bi Gris ma gënal mbindeef muy dund amul ndey amul bàyyi nit ku mu mënti doon Gris ma la gënal. Maodo dama koy xoole sama bopp moom it mu may xool am cofeel ci man boo xam ne yàlla seede na ko xam naa ko
te cofeel bu mu am ci man rek am naa bu ko raw li ma ko mag yëpp mag ko fuuf dama koy laaj taxar sa xalaat lépp lu may dugg dama koy woo mu ñëw ma ne ko loo gisee lii ak lii ak lii. dañu am benn complicité boo xam ne dama koy ñaanal yàlla lafar ko cat. waaw moment yàgg même sama combat préparation sama combat ak maa guy gi def nañ 3 mois xam nga ko def 3 mois dina xam léppam wax dëgg yàlla boobu laa xamee ne nig la boobu laa xamee ni borom kàddu la boobu laa xamee ni jàmbaar la moo ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm rek. bi nga dugg ci làmb xamoon nga yow ak moom ay mbokk. waaw xamoon naa ko waaye amuñu woon benn affinité demalante wuñu dikkalante wuñ gisante wuñu waaye à part lépp waajur rek ñoo ko dox wax ko ba mu toll fii. dem bi ak dikkalante bi ci lan la juddoo ci moom la wala ci yow wala ci parents yi. ci parents yi la dañoo judd rek fekk ko ci parents yi la rek. ku nekk nga jàppale ko sa doole ku nekk ak sa xalaat nga jàppale ko muy man di Ama ak mbëri ci bëri ba Sokh Jatli ñëpp ku nekk dañuy dem këram mu ciy jàpp bu baax ci côté yëpp waaw di la dolli xel di la dolli xalaat kon bu ñu amee bis bi ama di tudd suñu taaw mu ñëw dañ ciy kontaan bu baax am na considération bu mu ñu jox bu baax a baax te loolu delloo nañ ko wax ñu ngi koy remercier bu baax di ko ñaanal suñu moom defal ko jàmm yaa ngi dégg li nekk ci karamam xama mu dàq ci li mu jógee yëpp incha allah ñu ngi sant tamit suñu wasila yi nga xam ne ñoo toog nii ñii suñu ay sëriñ lañu suñu ay lépp suñu ay doomu wasila lañu ay kilifa lañu ñu ñëw teewal ñu waa kër Cheikh César bu ñëwee suñu bis rek daanaka mën na sëkk ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ak ñi fi ñëw ñëpp comme ni ñu ko waxee waxtaan bi moom dañ koy daal di commencé rek waaw après ci base bi lay yeggee waaye daal kilifa fi ñëw di sunu mag muy Eumeu Sène kontaan nañ ci moom bu baax ñu ngi koy remercier bu ko déggul sax day ñëw waxuma laa nag mu dégg ko xam ne Boy Niang dafay tudd mu bàyyi léppam ñëw kontaan nañ ci maa ngi koy remercier di ko ñaanal grand suñu moom defal la jàmm defal la jàmm ca li nga xam ne moo nekk sa karam yëpp suñu moom def ci jàmm bi la buntu wërsëg yi li nekk ci karam mu dàq li nga jóge foofu waaw te lépp loo dal suñu moom def ko muy xéwal moo loo xam ne da lay fanqal jàmm ci yow ba jantar grand nga da nga uf boo yëpp muy man Ama lan nga ñu mën a wax tey ci sa bis bi ban kontaan ak ban mbégte nga yëg waaw dama ci kontaan arbitre baa ngi leen di seet wala mu ngi wax ak ñoom Bara Ndiaye Jatli combat bi dernière journée Serigne Modou Niala loolu la Baba Diaw wax arbitre baa ngi laaji siisam pare nga soufflé na léegi defante leen Jatli raay na tànk yi ñaan ëf ko Bara Ndiaye ñu ngi taxaw di xoolante ku nekk ngi xool sa morom Bara Ndiaye bu Faas Jatli bu xam sa cosaan ca Pikine magu Sokh ak paa bi waaw kookoy Jatli ci defet la fi mujje woon yéen moom ñu ngi leen di yóbbu te ngeen di woote jàmm baax na de bilaay du jóge fa muy doy du jeex jàmm de du doy fa muy jóge du fa jeex de waaye fa mu jëmit bilaay du fa doy kon jàmm jara ñaan waaye ñun ñëwaat si combat bi rek ñaari mbër yaa ngi xoolante seen naa Forza taxaw Serigne Ndiaye numéro 2 ak Tafa Gueye ñu nga toog waaw Bara Ndiaye ñoo gën waaye Jatli rakk ja Sokh naaru Sogas ñoo ko indi arbitre bi day wax ak ñoom faw ngeen laale Papa Ndiaye laale du mën a ñàkk laale mënul ñàkk bëre leen bu del seeda leen di avertir avertissement ngeen di am bu dikkaatee ngeen am avertissement Bara Ndiaye ngi yokku tànk dugal na góos ñu ngi doxe wet jëm ca saaku ba Bara Ndiaye bi mu fi mujjee ndam lim fi amee woon da ko am par avertissement par daw na jëli Sokh la ilaha illallah Jatli daan na ko jël ba rëy jël ba mu ko daan a rëy dafa daw di jëli tànk ba mu tajeeg moom rek tibb ba mu ko daan tibb ba rëy Bara Ndiaye jël bi ñu ko daan rëy na la ilaha illallah Bara Ndiaye jël ba ñu la daan rëy na xoolal ma lii
Pape Thiam nga bëgg a fayu dugal na droite gauche droite daa bëgg a jëli waaye Bébé Siteu koo xañ boppam tóori loolu dal na de taf nañu Pape Thiam waaye mu nga bëgg a fayu lambi sëñ Modou ñaaje tey bari na ay dagg-dagg de tey daal mbëri ci dem ardo bari na moom jàppante nañu jàppante ca côté saaku ya Pape Thiam numéro 2 ak Pape Thiam numéro 2 la ak Bébé Siteu de liñ naan jaan sew na waaye dangar jaa nga ca biir bilaay loolu lay mel daa mel ni loolu la ndax yóbbu na Pape Thiam ñaari yoon ci docteur yi Bébé Siteu jàpp na xëcc la mu yee xar géppen Bébé Siteu Pape Thiam oh Pape Thiam taf nañu kanam ba arcade ba ubbeeku ñu ngi ko taf Bébé Siteu mi daa mel ni du ñeexum ñebe de Bébé Siteu Pape Thiam Bébé Siteu ngay dóorati de Bébé Siteu ngay dóor de xoolal rek gis ngeen Bébé Siteu mi laa ilaaha illallaah mu ngay dóor de Bébé Siteu waay Bébé Siteu mi yéen li ma la waxoon Papa Ndiaye Bébé Siteu mi am sew diis la de laa ilaaha illallaah sew diis xool ko mu ngay fëgg den ba Papa Ndiaye waay sew diis Bébé Siteu sew diis la maa la ko wax sew diis a ngee arbitre soufflé tina de mbaa daw damaat bi yoon moytu la dawaat mu ngay fayu ji dañ koy daan bañ na njool la daan nañ ko waaw daan nañu ko waaye lii yee yomb waay duma la nga daw ñu daan la xam nga lii doy na waar moo tax daw wóorul Papa Ndiaye déedéet. ayo mbokk yi ñoo ko gisandoo élément yaa ngi noonu JT Lamb la woon comme ni ngeen koy amee rek tous les samedis ma leen koy jox ci luttetv.com comme ni ma leen koy waxee saa su ne rek li ngeen soxla ci làmb Lutte TV moo leen koy jox moo tax ñu leen di ziar bu baax a baax waaye nag mbokk yi bu leen ko fàttee Welma boutique nekk Sacré-Cœur derrière boulangerie zone mbedd Auchan bi lépp loo leen soxla ci lu baax ci décembre bi soo leen demee foofu doo leen ko rëccu ak luttetv.com waaye nag du ma fàtte Omzo bu Garga sama xarit sama doomu ndey Omzo bu Lutte TV muy féete anniversaire am ci dimanche bi le 8 ñu koy ñaanal mu yàgg koo féete yàlla defal ko fan bu gudd ànd ak wér defal ko sutura defal ko njabootam yëpp waaye defal ko képp koo xamante ni da ngay bëgg Lutte TV di ko defal ko tamit képp koo xamante ni sénégalais nga wala boo nekkul sénégalais yàlla defal ñëpp jàmm ci barke alxuraanu karim di nuyu nag sama grand sama xarit kot su jamoom waaye nag du ma fàtte borom États-Unis doomu Gambie président Abdou Darame maa ngi koy ziar bu baax a baax doomu ndey guy gi ak Lac de Guiers numéro 2 di jox ñëpp rendez-vous samedi bii di ñëw incha allah. Mama